asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu baax di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak chaîne bi di Tacko High Tech tey di ñëw ak yéen ci wan leen sa compte Facebook soit que WhatsApp buñ ko piraté ndax ngay xamal ni diñ laa pirate ndax buñ ko piraté xamal ni bépp message boo jot ci WhatsApp wala ci Facebook bi xamal ni ki la piraté mi ngi koy jot te mën na ci def leen loo xamante ni si neexu la. Avant loolu nag ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di partage vidéo yi te di ko aimé ñu ñëw ci compte Facebook bi ñu wàcc ba ci suuf bu ñëwee ci menu bi nii dañu wàcc ba ci suuf ci paramètre ay confidentialité ñu cliqué ko ñu cliqué waat ci paramètre ñu wàcc ba sécurité mi ngi nii ñëw ba sécurité ay connexion la ñuy ñëw ñu cliqué ko. fii où vous êtes connecté fii ñu bind ni où vous êtes connecté ñu cliquer ko buñ xoolee boo xoolee man sama compte Facebook bi maa ko connecté ci ñaari appareil muy sama téléphone bi ak machine bi. léegi nag bu fekkente ni da nga xool fii nii ci liste bi nii nga gis ni yow sa compte Facebook bi da nga ko connecté te xamoo ko da ngay ñëw fii nii 3 points yi nii nga bës ko nga daal koy comme ça déconnecté mu daal di deñ kon dootu la mën a pirateeti ba bu fekkente ni si comme WhatsApp bi la nga bëgg a xam ndax dañ laa pirateem déet boo cliqué WhatsApp bi nii nga ñëw ci 3 points yi ci kaw nii nga ñëw ci appareil connecté nga wàcc ba ci suuf nii boo xoolee fii nii am na machine bu connecté ci sama compte WhatsApp bi man la. léegi nag boo gisee lu mel nii xamal ni ñu ngi lay pirate bu fekkee du yow da nga koy cliquer comme boo ko bëggee désactiver nga déconnecté ko nga ñëw fii ñu bind nii déconnexion nga daal di koy déconnecté mu daal di dañ kon loolu leen indi leen seen astuce tay bi ñu ngi leen ñaan ngeen aimé vidéo te di ko partager jërë ngeen jëf beneen yoon.